bi sax xam nga ay sangu boy nii mooy loolu. saa bi lu ma mën di am jël. waaw daaw dama def aw ma war a defaat ren. Oh, loolu moom c'est vraiment regrettable mais bon comme ni ñu koy waxee rek. Mais il y a yàlla une baax na. première fois à tout donc voilà da nga ciy defaruwaat rek pour préparer waat alors ta passion fu mu la dikkee passion bi nga am. Bah man mooy loolu nag de avant tout avant ma siy wax. damay sant waaw kii di Mathiaw Ndoye. Mathiaw Ndoye boo ñu bëggoon leeralal. Bintu Gaye. Bintu Gaye waay. Kumba. Kumba ma naan ko Salixa sonal naa ko torop. d'accord. ak kii di Baye Diop. Baye Diop ok. man yàgg naa si affaire comédie. d'accord affaire art. ay mais ñoom ñoo njëkk a woote casting. ma ñëw d'accord. def casting àggaguma sax sama gaale ñu woo ma ne ma prépare-toi mooy loolu noonu. pour tourner. c'est exceptionnel. ma ñëw gars yi jox ma fa rôle boo xamante ne man leer na ma ni mën naa ko gérer parce que noonu laa nekkee école. d'accord su ma la doon laaj rôle bi ñu la jox exactement lan nga may tontu ba rôle lañ la jox. bàyyi man ku ma gis xam ne jaay bi rek laa. non loolu moom leer na. ku ma gis xam ne jaay bi loolu rek moom leer laa na mais damay ñoddi rek nag.